aywa auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdar azim ya himmata shaykh ughdur lana bi asal mahdari wal ta'tufi bi nasratin tatna bisur mbokki daara asaabu cheikh ci juma Fann bi dellusiwaat nañ ci lettre misri yi lettre yu am solo alhamdulillah wal abdulillah hamdu laawa ko moom abdu it laawa ko moom hamdu laaw ko moom abdu laaw ko moom wa kam bi laa adri bari na ku ne xaw ma ajaabala wala bari na xaw ma ajaabala tontoo al Mustafa xam nga laaj mu ne xam bari na mu tontu ajaab Mustafa waqat xaala wax naa li Jibril lama saaloo ba mu ko laajee ani saati mu laaj yonent bi ba laaj ko ne ko waaw saatu na bi ñu wax lan la tontu maal mas'uul nekkul ki ñuy laaj bi aalama di gën a xam mina saayili ki laaj ki ñuy laaj gënta xam ki laaj kon nag ki ñu laaj ci moom mooy ñu ne mooy Rasulullah bi ka ko laaj ca moo Jibril gën a ma laa xam ne may laaj xam nga waxin la ki kon nag xam nga xam naa gën a ma la ko xam loo ma gën a xam na soo ma koy laaj te ma koy laaj boo ma dem boo maa yow ñëw féetul waaye li ma ko ci biir nit du ma la tontu waaw gën a ma la koo xam woolam xamal sayidi yow sama sang inni man de laa arifu qawman misri illa rasulullahi sallallahu alayhi wasallam loolu rek laa xam ne mi maa laaj man daal rasulullahi laa xam dégg nga te it wala usaayidu duma jonoon wujjoodan am li xëyri yi bur moom mënumaa jonoon moom xaw ma lu may rasulullah mënumaa jonoon lu may rasulullah xanaa kon lii nii war nañu xam rasulullah wax dëgg yàlla mooy kat il faut koo xamal nag mal farqu lan mooy séparé dëgg rasulul xaq bi ak rasulullah bi rasulul xaq moom doo ko gis mukk ko rasulullah daal laa xam te moom lay janoot wala usaayidu wujjoodan li xëyri aslan ca cosaan kon fol wujjoodaati xam-xam yi bi itibaaril masaayir yi boo ko xoolee ca feeñu koy xam-xam ya salaasatu wujjoodin ñetti am moo tax li nga dégg ne almasaayir salaatul masaayir waaye boobu boo seetee xam-xam yi boo ko seetee ca feeñeekuwaayam fa ñuy manifesté ci am ndax am dafa am te manifesté man laa gis am lu may fa manifesté xam yaram fa manifesté kon nag salaasatun wujjoodi al awal wujjoodu ba ci njëkk mooy xam nga fa am ménage si woo fi nga xamante ne moom ci daa'ir sifaat ñu ngi nekk ci at sifaat kon foo wujjoot ba manifeste ci daa'ir sifaat mënoo ko gis moom wujjoot bi sifa ngay gis moo tax mooy li ma kon nag yow
nit ñi dañ foog ne bu dikkee xàqu ak wujjóot bi ñoom duñ dikk mukk feeñ nga di leen gis lañ manifesté nag ngay gis kon nag lañ manifesté doo ko tuddee ësël doo ko tuddee abat da ngay def asalaat nu boo asalaat wilaaya déedéet kon ni ma ko min haysu huwa fi daa'iri sifaat fi nga doon ko kon li ma la wax ne kon nag dawaa'irul xaqi dégg nga maanaam xaqaa'iqul xaq xaqiqatul xaqi wala xaqaa'iqul xaqi fi dawaa'iri nubuwwati ngay wax waaye ndaxte moom dafa def mësër la waaye moom feeñ kon nubuwwatu amul xaqiqa wilaayatu amul xaqiqa loolu boo ko feeñee ndax bañ liggéeyee da liggéey si te saahir lañ waxee seen wax yi kon nag ka dikk waxee leen moom man ndax man yow ki la waxee man ak ki la taxee ndax gis naa ko kon nag wujuduhu min haysu huwa fi daa'irati sifaati wal wujudu saani wujuduhu mi nga am min haysu butoon yi xam nga moo tax ci daf ko da min haysu butoon yi da ko def da ko yàq foofu daf ko def min haysu yutoon yi waaye baala wujuduhu min haysu butoon yi am da ko def yaa butoon yi ko war a wal wujudu saani wujuduhu fi min haysu butoon yi fi daa'iratul asmaa gis nga ko ba mooy xam ngam xam ca biiram ci daa'iratul asmaa fa asmaa yee defee seen fii mu dikk fa nag xam fa ñu gis tur ya waaye gisuñ ko te kat boo dikkee dafay dëppoog bàyyi moom ba mu dikkee waxoon ne tasattara fil asmaa moom dafa nëbboo moom mii nag mii wax nii moom wujjóot bi te buñ ne wujjóot bi mooy mawjóot bi tasattara fil asmaa fal kawn tasattara fil albas fal kawnu kulluhu masaahiru albas la sax kon nag lii ay koddeekaay lañ gis koddeekaay nag kenn du ko tuddee ca ësël kenn du ko tuddee abat mësal nga koy tuddee nit ñi nag ñàkk a dégg arab moo tax ñuy jël asalaat dina ko dégg ko génne da ko manifeste ci biti da jël xaqaayiq day manifeste ci biti danga asal doo ko gis xaqiqa doo ko gis abat doo ko gis la ngay gis nag mooy buñ ne asal ne abat ñoom ñaar nag fañ génnee mooy awalu saatu aaqilu saatu mu dikk nag awalu aaqir bu dikk lu ci tege du saayir kon nag fañ dikke fañ kooka nag moom saayir boobu nag mooy wujjóot di wujjóot boobu nag bu dikkee moom itam day tëjali ci buttoon yi wujjóot boobu nag lañ tuddee wujjóot moo tax da nga fekk ñu tuddee wujjóot ca biir ak wujjóot ci biti bokkul wujjóot làq bi ak wujjóot bi nga xam ne mooy wujjóot bi mawjóot la tudd boo ko xoolee ne ko mawjóot boo xoolee ne ko wujjóot nooruhu awwalul wujjóodi wujjóoda gis nga ko lii tax na bu fekkente ni yow déggu la arab bu piir dégg yàlla bu piir da nga fekk ñu ne wujjóot te xam na fu wujjóot bi wujjóotee ndax ci wujjóot bi nga xam ne wujjóot xàq la wala ci wujjóot ak mawjóot bi la kon nag moom bañ dikkee ëwalu aaxiru bañ dikkee nag ka nga xam ne mooy saayir mooy wujjóot bi wujjóot boobu nag ba mu dikkee ci wujjóot ba moom itam dafay ut fu mu lu mu sàngoo muy tasaawur da manifesté waaye mënoo gis ñoom bale ak bale mënoo ci gis benn xàqu ak wujjóot bi ak mawjóodaat yépp boo ko demee da ngaa war a xam liñ dawe na kon bële ca si booba bam cay def ci daayir sifaat bu ñaar bi mi ngi jaar ca biir nag fi daayir asma wa saar si wujjóodoo mi na si butoon yi fa mu am ca biir wa yamam daayiratul da nga xilaaf fati xam nga daf ko yàq foofu dafa indi faaga waaye xilaaf moo fa war a nekk daayiratul xilaaf nag moo nekk nag fa muy tuddee cët butoon moo tax toujours
waxtu nekk rek ñu gis ne kon daayiratu dafa bàyyi xilaafati la war a indi foofu moom nag mooy daayiratu xilaafati ca buttoon nag kon ba muy suyee fële ca siba mi ngi nekk fi daayiratu sifaati bële ma nga def ca biiri biir ci daayiratu asma bële ma nga def ca biir a biir ci daayiratu xilaaf kon nag yooya ka nga xam ne moom benn ba ne tëll fële sàngoo sif ne tëll fële sàngoo turu ne tëll fële sàngoo nëf ndaxte bu ñu saatu rek muy nëf kon nag xam ne kii tëll kon nag kooku benn waay de du ñaari waay de kii nekk fi de kii nekk kenn waay rek moo dikk moo tax nag boo seetee maraahilu dunda doomu aadama soo ko seetee ba mu nekkee ca ndaw ga ak waxambaane ga ak paaga rek mag rek la nekkee rek ñett yi rek la ndaw gi moo am ay jaar-jaar waxambaane ga am ay jaar-jaar mag ga am ay jaar-jaar kon na waaye kenn fi nekk rek ci ay daw waaye amul kenn ku fi nekk lii nag su fekkoon nga am tawhidul xaq bu wér doo mën a xam waxi lii yëpp waaye nag bu fekkee da nga fa ne ahad ya dafa sax fale Muhammad ya sax fale xilaafa sax fale wilaaya sax fale xilaafa sax fale nga dikk nag ne nubuwatu fale wilaaya fale xilaafa fale foofu nga dikk nag naan dégg nga maam bàyyi fale diw sàngam fale diw sàngam boo ko defee yow fa nga luppee mooy da ngaa xamuloon ka sàngu ka soo xamoon ku sàngu dootoo indi càngaay li ñu bëri du la fi indil boromi càngaay loolu li nga wax gis nga la nga wax ne dara amul lu mooy laahu dëgg la gu wér waaye nag pour nga mën a dem saxal dëgg gën noo koy xamee te xamoon nam saxee te yaa ngi fi saxal fi ñu fi saxal doo dem maa ngi laa ubbi buntu bu kii gis nga yaa ngi négligé il faut que nga nangu xam naam daal lii soo ko mënta régler rek nga de waaw gars yi fu ngeen jaar ba régler lii maanaam nga dee gars yi waaw fu ñu jaar ba régler lii ndax taal bi daa ko la njëkk ci daara yi ndax ko loolu ma ge waaye lii moom nga régler ko ci xel képp kese yàlla may ko ñu bari de kon nag waya daairatu xilaafat wallahu alayhi kon nag asalaatu wasalaam moom nag moom asiyaadatul mutlaqat moom mii ci nga xam ne moom moo dikk de suyee ci daayiratu xilaaf boo déggee siyaadatul mutlaqata moom moo ko moom fi jëmeer mu joo daal nag mboolem lu yàlla amal kii mooy seen sang kon nag gis nga lii tax nag ñu ne ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad ndaxte moom mii nii moom ñoom moo doo daal yëpp kii mooy seen sang mooy siyaat mu laqata koo xam ne siyaat boo xamante ni na saatu amul yemuwaay na la siyaadaam ba amee amul ñàkk a yemuwaay ndax lan le misiri départ woon soo xamoon alhamdu ak alhamdu kon abdu bii moom lañ delloo ca kële naam dafa xamul départ ak yemal na la abdu ga ñàkkaa départ ak yemal moo tax misri yi sàccaat ko xuboo nettu abdu zaati xay nu siyaadati te sa wada fii mag noonu naa kullu seydi boo bëgg a nekk sang da ngay nikk roofu ci ronam de doo manifesté de ron fii boo dikkee ci ron fii bul ne maay sang bi bu la kenn wax ne yaay sang bi noppi rek dama defal sa ibaadaat soo defee sa ibaada ak ubóodiyatu ba matal ñett yi te mooy ñett yi nga xam ne mooy ñetti siba ba daayira siba nga def sa suye nga suye sa nga xam ne moo la war ca siba nga suye ko mu pare nga dikk ci ismu la cee war ci suye nga def ko nga dikk ci xilaaf leen nga def ko ci nga def ko pare fii ngay nekk nag jaam nekk saytu ndaxte moom lam am dala jox maa sama nekk foofu bal maa sama ilaahu wal mooy huwa koo rek moo fi nekk foofu ki nga xam ne moo fi nekk ndekki ki doon di kenn du kenn lu may huwa rek moo fi nekk fa maa sama ilal Mustafa lu may Mustafa foofu ba fay jaar Mustafa rek moo fa nekk waxalaawu ak li nga xam ne mooy ay yérem
kon nag léegi wasxat ala da nga wa asadu wasxat na nga seede ale bi itiraaf nang ma seede nangul ma kon nag bil jahli na nga seeti ni ma nangoon nag ni ma ne kon damaa réer man dama ko réere seedeel ma li ma ne nangu naa ne kii dama ko réere ndaxte kii man xamul lu ma ko mën a tuddee boo ko seetee xuwal boo ko seetee nekk fa lu mooy mosfa ak lan ak takkaayu mosfa ñett yi ñoo fi nekk kon nag nang ma seedee ale bi itiraaf bil jahli kon nag al murakkab jëru murakkab réer ci kaw réer seedeel ne man moom la xayru asa ak lu lii ak lu yëpp na nga wax seedeel ne kon man maa réer ci kaw réer boo déggee nag réer ci kaw réer mooy dafa bàyyi def ñu ko xaw a tekki daliltu bihi yawman wa yawman wa salisan daliltu réer naa bihi yawman ci daa'ira sifati wa yawman ci daa'ira ismi wa salisatan ci daa'ira xilaaf lii nag lii kon nag réer yii mooy yow maa dikk xànni xooma ci daa'ira sifa mënoo ma xam kon réer na ndax da man maa réer boo ñu réer du nekk ñàkk a nekk ci biir ñi nga nekk ci digg mbooloo mi ci kenn xamul dangaa réer dañ laa réere kon nag wama sama ilal Mustafa wa alaaw Mustafa ak xalaaw rek ay yërëm xalaaw nag mooy takkaay yaa ngi nii bu la nga tuddee ko ay takkaay bu la nga tuddee ko ay malabis maanaam ay kii su la neexee bu dee ci biir nag ñu tuddee ko Mustafa ñu tuddee ko xalaa mooy li nga xam ne mooy ay masaayiram lañ ko tuddee ci buttoon bu dee ci bit dañ ko tuddee nag albaas ñu tuddee ko ay koddaay ci biti bu lam sàngoo ci biir Mustafa ak xalaaw bu dee ci biti mooy ki nga xam ne mooy Muhammad ak li nga xam ne mooy rasulaay bi ak li nga xamante ni mooy ay càngaay kon nag wasalaam Muhammad misli ci lettre bu gàtt alhamdulilah waaw misli mal munasabatu lan mooy li leerale ma yi dendale bàyyi naa qawli rasulullah sallallahu alayhi wasallam diggante waxu ndaw rasulullah bi moom mu ne ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha ak lan wa qawli Cheikh Tidiane yi a waxu Cheikh Tidiane fi ali harasimi xooma min yi moom ali harasimi ak man bi mansalati Abi Bakar mais rasulullah sallallahu alayhi wasallam noonu la mel waaw léegi ñaari wax yi nan lañ leen mën a leeralee bu ne ñaari seen wax yi nu bu leen tollale bëgg a leerale ku leen leerale woon nag bëgg a xam wax bale lu mu tekki ak wax gi man maay capitalu xam-xam ali mooy bunt Cheikh Tidiane mu ne man man ali arasimi xoomi ni bi man sela ci Abi Bakar ali arasimi de sama diggante dafa mel naka Babacar na mel ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ay man sela ci Abi Bakar mi Rasulullah Babacar nam taxoon ca buntëb laahu ba noonu la ali arasimi mel ci sama bunt ci may tëb Babacar nam nekkoon deuxième personnel te buntab Rasulullah noonu la ali arasimi mel may tam waaw léegi nag ñaari wax ña ko wax bokkuñ jamono te nag surante wu alayhi wasalaam wa aliyun minhu fii da nga kon nag lii lan waxale minhu fi mafahimihima da nga Ahmad ibnu Aada ku ñu wax Ahmad ibnu Aada moo laaj lii xam nga boo demoon Sénégal boo demoon Sénégal boo demoon Café boo ma laaj ne ana Amadou Aada
xam nga Amadou Aada lañ ma tuddee fii ne boo demoon si rek café boo demoon Saloum naan ana Amadou Aada wala Dame Aada boo demoon ànd ak man da ngay dégg nit wax ko sax doo xam waaw bu ma dama wax dégg nga de Ahmad ibnu Aada caay Ahmad doomu Aada moo laaj bi Mohamad Misri waaw lii ñaari kat yi man daal bëgg naa ko dégg man Ahmad ibnu Aada kon nag Ahmad ibnu Aada ngi tey moom itam bëgg na ko dégg waa sañ xam naa waa si kii buñ déggoon Dame Aada fi ne sama doom nijaay buñ ma rëkk yi doom Dame yow moo ko déggoon ñi may Dame Aada Amadou Aada Adama sama yaay Adama lañ tudd Adama tudd wala ñu ne Adama ñu ne Aada rek Aada Thiall waaye Aada la tudd alhamdulilah cant laaw am na ko xayru xaafin aleykum nekkul kumpa ci yéen yi nga ni ma ko firi xayru xaafin aleykum nekkul kumpa ci yéen yow Ahmad Aada ibnu Aada umpul leen ne anal xaqaayiqi naka dëgg-dëgg ya al arbaata ya ñeent kul waayidatin bépp benn barasat ma nga ne tëll génnee mi ne la ci maa xam ne xablaha moo ko njëkkoon xabla wu jur arwaa yi lu jiitu ruux yi am xaqaayiq mun nañ génne woon waa léegi nag xaalamul arwaa ba mu dikkagul xaalamul asbaa dikkagul kon nu mu wutu wilaayat dikkagul kon boo bëggee tuddee foofu ay asalaat damay leeral nit ñi toujours fu ñuy juumee mi ngi nekk ci passe 24 dégg umpul leen yéen ñii may waxat ne kon nag ñeenti xaqiqa yi kenn ku ne yaa ngi génn ci sa morom xam la wu jóot arwaa yi mutawaaliyatan ñu teglante la xaala tartibi nañ toppante alisi yaa xamante ni sarat naa sooboo nañu alitom alxaqe foofu lañ sooboo gis nga de soobu ga xaqaay kay fañ nekk ngay dem dugg ba mu demee bu aadiya ba nga dàqee ba dugg ci aadiya fa mu demee amee fa ngay amee fa luy am foofa lay amee fa mbaa yaa ngi dégg baax kon gisuloo sa bopp nii lañ dikkee kon nag nii lañ nekkee nag la si salak naa alayhi alxaqaayiq awalan wal kiltal isaarate ku mu doon ci ñaar junj yi mooy junjëg rasulaay ba ak junjëg Seex Tijaan bi xaalaatal min waal dañoo nekk ci rabbin bii ila ñoom ñaar kale ne Aliyu kii ne Babacar te fekk Aliyu aras fi na wax kon nag ñoom ñaar na nga gisee nag ba nga gisee ca kaw na nga gisee Ahmadiya fu mu génnee du ci Muhammadiya kon nag ba nga dikkee nag ñu seet ca suuf kon nag bañ dikkee ne Babacar dégg nga maam ba dikk kon ne Aliyu kan mooy Aliyu booba Aliyu moo tudd Babacar fële kon nag bu dikkee ne Aliyu mooy baab bi kon nag ka njëkk a génnee ca Muhammadiya ba mooy Aliyu bi kële ba mu dikkee moom itam ne kii mel ne Babacar mel ci kii noonu la kii mel ci man kon bul fàtte moom itam ba mu dikkee dafa dikk ba mu dikkee nag ka génne ci moom mooy koo xamante ni mooy xilaafa bi am naa lu ma jël fële moo pare naa ci jël saar kon nag lii la nekk nag ala minwal li xaalaatal minwal ila anal isaarata loolu ma joxoñ ak ula joxoñ bu njëkk bële ana mat na mi wàllum baaboxo addalu moo gën a tegtale alal haqiqat yi
càq moo gën a tëgg na xaqiqa yi génne li ana ali yo ndax ali aqrab moo gën a jege ilaha ndax moom ali ak moom dañoo sutlante lool moom rasulullahi ak ali dañ jigante wasaani bu ñaare bi boo ko xoolee aqrab mooy lan ali mi nga xam ne moom Babacar moom ali alasi bi ni mel ci man ne Babacar mel ci fële la kii mel ci man mu ne bu seene ñaar bi aqrabu sóorat li sóorat si bu dee ci photo bi moom bii moo gën a jege bu dee ci xaqiqa bële moo gën a jege waaye bañ dikkee ba ci photo bii nga xamante ni mooy arasimit yi moo gën a jege ilaa na Ababacar ndax Ababacar aqrab moo gën a jege ilaa ci moom mii nii de wilaay kon nag fastafan naa jëriñu ne minal oolaa njëkk ba bari nga xam ne mooy aliyu jëriñoonte al qurba al haqiqi jege gu dëgg moom aliyu noonu moom daf ko jege haqiqatan ndaxte moom jigéen nañ bokk nañ ndax ñoo bokk génnee ñoo seen ñaari bàyyi fañ bokkee xam nga jigante waaye ki nga xam ne mooy bii nag diggante wilaay bi ak rasimito bi ak a suriyante bokkuñ dere bokkuñ askan bokkuñ dëkk bokkuñ dara du ndey du bàyyi kon nag bale boo ko seetee alqurbul haqi fi baabil ahmadiyati ci baabu ahmadiyati boo ko seetee muhammadiyatu ahmadiyatu ak njëge wal xilaafatu kon nag yépp wa min al axirati boo seeti mujj alqurbu sóori moom daf ko jege ci photo fiaa rek daf ko jege ci photo ba bi maanaa fa sóoratu moom mii nga xam ne moom mooy wilaaya bi moom photo kii nii ca photo moom kii moo ko na jege bu dee ci photo bi taxaw fa sóoratu Ibrahima tabqa kon nag boobaa boo ko seetee alqurbu sóori fiaa ci moom fàkkaa nekk na kon nag fi jumlate ni sabahun itibaak li ñuy wax niroo goo xam ne ni rek ràbboo la dañoo niroog ràbboo waaye nag niroowuñu rek xàndoo waaye nag kële na nangam kii na nangam kon itibaak la nekk waaye kële moom moo jege ci xaqiqa kii jege ci sóor moo tax ñoom ñaar seen jege ñaar bi jege la waaye bokkuñ nag nañ jege wallaahu yàlla alam moo gën a xam wasalaam Mouhamadou Bichri asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.